xanaa ñu sànni ci kàddu yi ubbi Serigne Mouhamadou Lo ndax fu mu teew rek teewaale na fa ñun ñëpp suñu jotaay fii nag ñaari tànk lañ fi ñëwee bu njëkk bi mooy feddale wëlëre Cheikh Abdou Lahad ak soxna Mbène mi nga xam ne mooy wàllu suñu mbër loolu te seen diggante sore woon lool ñu dana ko ñaari doom wàcceloo ko soxna wàcceloo ko ay soxna defe naa ki ñu ko di ko tudde soxna Tayratu mi moo doon waajuram moo Cheikh Lagan mii liñ magante woon ëpp seen comme loola yàq tàgg bu njëkk bi ma doon wax mooy fekk li wala Cheikh Abdou Lahad ak soxna Mbène wax naa ni tudd na ko ñaari doom bu njëkk bi soxna Taay mii moo ko juróom ñu waajuram maam Cheikh Abdou Lahad kam ko tudde woon ak sëriñ Cheikh Lagan yi ay du seen malaate dala ko tuddewaat keneen ñoom ñëpp dina wàcc ni kooku soxna May mu sëriñ Cheikh Awa Balla bët bu seti daw fi jóg di ko woo tubaab bi rek di ko fa téye daanaka lu ma weer ñu doraat ci suñu dëkk tànk yooyu nag moom la ñuy sos si waat fi muy benn bi ba ca des nag suñu jigéen suñu mat loo muy teew mu yàgg lool te que suñu son gannaaw bu ñu bokkee ñu bokk li tax li nga xam ne nag danañ ko seede te seede bi ci gën mooy bi mbokk wax te seede loo ko yàlla ak ñaari malaayika yi ko ci moom mii tey bu ngeen gisee lu jaxasoo moom lool te bàyyi ko xel lool jikko yu ñu gis ci moom li ko def mooy noo bokkoon nekk ci kër Sëriñ Souhaïbou bu ay ndaw dafa xam lu alxuraan bay ma di jëm waaye man de yàlla ni ma tiim xam na ni man ma seede fii ni ba ma ko xamee ci ndaw ba fii mu toogee ni tey mosu fay deful naqar yàlla seede nag ba ca gën na ko mbokk seede te yàlla rek tax loolu mooy sababas nag taxawaay yii ñu ko dénk ci biir dëkkub Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Tuubaa bu ko dénkal ko ndax Sëriñ Tuubaa lu muy dénkaat nag fu wér la koy teg su fekkoonte ni tey jii mënees na koo jam ci lenn du mën a jiite kenn waaye lii muy jiite te di ko tere ci dëkk bi kenn du xëy tànkam fekk ko ci te loolu it Cheikh Abdou Lahad ko jëkkoon a tere ci biir dëkk bi te bi ñu koy tere ci biir dëkk bi dafa amoon sabab ndax def na ko diir am lu mu ca wax bind koy baax la boo ko bindee ko fi awlaadu Seexul Xadiim yëpp it kenn ko ne sa signature ci woon ndax loolu moo xamoon ni loolu la xamoon ni mooy bëggu Sëriñ Tuubaa tey mu nekk li woon te nag kese bu bàtti mu ni lii may tere ci Tuubaa yi damaa cee yéem ndax damaa toog fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi seen kuy ñëw waaxu ba si ni ma foox aw kayit ni ma Sëriñ Tuubaa la wax wëlbatiku ne daangeen ba séenatu ma kayit boobee ba ma ko xoolee tere yi Sëriñ Tuubaa tere laa ci gis kon lii muy def wóyal ndigali maamam rek la na ko ci na ci ñëpp taxaw su ko tere wutoon sax Cheikh Abdou Lahad ba mu koy tere dafa waxoon ne li may tere yàllaa ko tere yonent bi tere ko Sëriñ Tuubaa tere ko nga di ko yeesal fasuma ko yéenee def fasuma yéenee dimbali kenn ku koy def kon su ma koy tere seen bopp a tax ma leen ko tere kon moom mii tey bu jógee taxaw di koy yeesal te am ci Sëriñ Tuubaa cër bi nga xam ne moom la ci ñëpp am moom rek la ci am ndax barab moom bu fekkee amatu fa waajur wuy dund naw la rek a fi ne am déet kon nag yeesal tànki ndigali Sëriñ Tuubaa loolu lay def man nag ak ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp nag te ñu bëgg lu baax te bëgg dëgg fonk nañ ko te toog nañ ko cër ndax li muy def ñëpp a war a lax saa yu woon di ko def te bis bu ne Sëriñ Tuubaa di ko ci gën a dimbali ñu gis ay firnde yéen ñi ci jëm bu xam ngeen loolu nekk ci dëgg nag li ci Cheikh Abdou Lahad moom rek ci am solo daf ni wéet ca ak wéet li ko ca moom lañu war a yemale ndax la ñuy jur ëllëg gën doxee wante misaal ci Sidna Omar xam ngeen ko kon sëñ Mourou maa ngi fi teew teewaale fi Sëriñ Tuubaa yëpp ñu baree bari yéene woon na ñoo teew fii tey tuddoon naa la sëñ Bassirou bii waroon na ñëw fii teewal jotaay bi dafa naroon ñëw Dakar toog fii ñu teew si ba mu jeex mu retourné teew Dakar
waaye sëñ Sidi mu daal ko woo téléphone bi ci guddi ni ko Ablaye Wade daf may seet si te mënoo ko ñàkk a teewe loolu moo ko tee teewe jotaay bii tey waaye nag bokk na ci ñi ma fi teewaale teewal fi nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp te kenn def di la ñaanal yàlla nag ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amul lul moom te nu seq ko dama xam ci sa pëstéef ak sa dogu foo xàcce rek yàlla na fa dee sëñ képp ko la ci jàppale yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gàttal ko noo ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaye ñu jiital ci nuyoo boobu sëñ Mouhamadou Lo mi nga xam ne moo woote bis bi wooteel ko waajuram bu tedd wa ci soxna Mbène di ko jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar siyaareem ak ñaanam ak ay cantam ci bis bu tedd bi tey ndax ma nga ca Ndakaaru di gunge ujaaj yi nga xam ne dañ leen di yóbbu moom moo leen di yóbbu ak ñaanal leen itam waaye mu yebal ñu nañ dëpp ñun dikk teew ci bis bi ngir ñor boo xam ne bis bi ñor na maa ngi ànd ak Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire bi ñu teew fii tey ñuy nuyu itam Sëriñ Mahamadan suñu wéjur nga xam ne bi mu jël kàddu bu ñu fi fekkoon bu jëlee kàddu rek kàddu gu ñun duñ ko jël suñ ko xamoon ne duñ ko jël ndax kàddoom mooy kàddu Cheikh Sidi Muxtaar maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Maodo Cissé mii nga xam ne dafa teew ci jotaay bi te lépp lu mel nii bu ko yëgee teew ca ngir ak bokk ngir jullit ak moroom ma ngir nekk yéen wa mag ñi nekkoon démb ak bërki démb tam fas yéene di ko dundal waxtu wu nekk ñu di koy encouragé ci loolu di ko ci sant te di ko nuyu di ko jot li nuyoo sëriñ bi kàddu gi nag du mën a gudd xanaa rek kàddu yi cant la te cant itam du jéggi cant mukk ndax taxawaay bi nga xam ne sëriñ Modou Lo mi nga xam ne moo woote jotaay bii tey am na ko ci kanamu sëriñ bi am na ko ci taalibe yi am na ko ci Touba ci boppam kenn ku nekk ci ñun ñi ameel na ko ak cant rawatina nag kilifa gi nga xam ne bépp liggéey boo xam ne ñi ngi koy liggéey moom lañu koy liggéeyal moo tax sëriñ bi wax ñu barki démb ñu ñëw teewal ko fi jottali ko ay cantam seere ko mbooloo mi ak bokk yi liggéey bu rëy bi nga xam ne gàddu na ko te gàddul ko sëriñ Touba maamam ja gàddul ko waajuram yi baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon gàddul ko magam yi nga xam ne dañu fee teew fi mu nekk nii te kenn ku nekk ci noonu li ñu wax am na ci loo xam ne gis nga ko wala nga dégg ko wala nga fekke ko amul kenn koo xam ne li ñuy wax amul loo xam ne mën nga ko seede ci liggéey boo xam ne akub taxawaayam ñu koy def fii ci Touba ci lu gàtt rek barki démb moo ci mujj bi nga xamee ne dem nañ ba rajo bi am jafe-jafe am ñoo xam ni jéggil bëgg nañoo xëtt ay sart dem ba jàkkaarloog sëñ bi boole leen ak nit ñu wacc fa ñooña dem ba jàkkaarloog sëriñ bi di waxi wax sëriñ bi renvoyé waat leen ñu delsi ci moom dafa futteeku taxaw wax ni képp ko nga xam ne dañ ni sëriñ Touba nga ku bëgg a dal ci sa kaw wala nga bëgg laa wala nga bëgg koo suufeel wala nga bëgg seet genn lu ñàkk solo di ko féetale man mii ngay daanee ba pare soo ko yegg ci ñoom te loolu sëñ Touba maamam ji tedd bi donc moo tax mu di ko def béralu ko kenn jëmmi sëñ Touba la koy def kon nag loolee bërki dem bi may jóge ci sëriñ bi mu di ma wax li ma cant yi mu la ameel loolu moo ko tudd ci aw làmmiñam xam nga ni fekkewuma ko ba nga koy def te ña ko defoon itam waxuñu ma ko te fekkewuma ba ngeen koy def kon nag loolu lépp ay firnde rek la yu sëriñ bi di joxe ci cofeel gi nga xam ne am na ko ci moom ak cofeel gi sëñ Modou am ci sëriñ Touba maamam bu tedd ja te lépp sëriñ Touba tax cofeel gëm ci am ba tax na sëriñ bi itam amaat cofeel bu raw googu ci moom ndax sëriñ bi dara ñëw ko lu sëriñ Touba kon daanaka wax ji mën naa bañ a sori yéen mbooloo mi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Dan sëriñ bi mu ngi xam le ni mu ngi sant sëriñ Modou Lo mi cant boo xam ni amul tàmbali te amutul yam ndax bu dee ak bokk dox na ko ba mat sëkk bu dee ak taalibe dox na ko ba mat sëkk bu dee tegu ci aw yoon def na ko ba mat sëkk
bu dee teey war a jiite mbooloo teey ba kenn ku nekk nga teg ko fa mu war a tegu mu téye la mu war a téye dox la mu war a dox itam def na ko ba mu mat sëkk liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci Matlabul Fawzayni mi ngi nii demoon na ba man ak moom képp mën naa wax ne ñoo desoon ci Matlabul Fawzayni Safinatul Amaan demoon na ba nga xam ne man ak moom kese mën naa wax ni buñ dee taal dara sax man moom ñoo fay teew mujj na man dematuma moom rek moo tax di jël alalam di jënd ay oto di jënd essence di jëndi moto lu nekk mu di ko jël Mbay Saar ak ñeneen ak ñeneen ñu toog ci tay bi mën nañoo seere li ma kon nag loolu sëriñ bi nee na tànk bi nga xam ne téye nga ko ci dëkk bi di ko jëf di ko dox di ko wax mi ngi seere ak cantam ci yow ci mbooloo mi fi teew mépp te xam ne cant boobu itam sëñ Tuubaa sa maam mi tax ngay def liggéey boobu dana la ko fay ndax moom ku ko lebal ker mu fay la guddi ku ko lebal guddi ku ko lebal ker mu fay la guddi ku ko lebal loo man mu fay la loo munut ku ko lebal loo munut mu fay la lu la jomb te ku mën a doon ci àdduna itam noo mën a tolloog loo rii tamit Sëriñ Tuubaa képp mooy li fi nekk la nga yor comp sa tut la soo xam ne ci moom nga ko jëlee kon nag képp kuy jëf ngir moom te jëf jëy dëgg ba nit toogal Sëriñ Tuubaa man koo seere man ngaa rafet njort te xam ne la nga bëgg da nga ko am ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum. yéen kilifa yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di la balu àq di la bala di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu wasila bii fi teew di sëriñ Mouhamadou Mbacké moom sëriñ Abdoul Ahad di ci teg sëriñ Cheikh Bara Lahad mi nga xam ne moo teewal xalif général des mourides yal na fi yàgg te wér di nuyu bu baax sëriñ Mouhamadou Lo mi nga xam ne tey moo waral bis bii di ko nuyu di ko joxam nuyoo ci bokk yi fi teew yépp ak kilifa yi mu jottali ñu ko ci bokki ngàbb yi ak bokki kànke yi bokki xur bi yépp yi nga xam ne suñ bokki bopp yi nga xam ne ñoo ko bokk di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may am xel te doole ko kàttan ba liggéey bii mu nekk di ko liggéeyal maam yàlla ak leen ko mu ma defe ko ni mu ko bëggee di ko sant bu baax a baax ci li ñu weesu di am yaakaar bu baax a baax ci li ñu gëm ci liggéeyal maamam ñun nag damay wax ci turu maire bi Touba ci turu commune bi waaye di wax ci sama diggante ak moom ak li mu seq ak man ak li mu seq ak sama sëriñ bi taw sëriñ Mahmadan ku nekk xam ne seen diggante yaakaar naa ne sëriñ Mahmadan moomu njëkk nuyule ak moom yàgg na defe naa ne dem na ci lem mat fanweeri at donc ñu nuyoo te gindikuwante ba boobu ba léegi nii suñu diggante di dox waaye di sant yàlla bu baax a baax ci moom ci li ma koy wax rek ne ko yow day war nañoo sant yàlla bu baax a baax ci yow ndax nit du yàq yoonu murit nit du yabam murit nit du xeebam murit maanaam jaare ko ci sëriñ Mouhamadou Lo ku yàlla dimbale la mu xam boppam xam maamam te bëgg ko te yàlla dimbale ko ci aw doxin ba ñëpp respecté ko wala ku ko xam rafetlu aw doxinam man de ku xemmam aw doxinam la ndax moo tax ma di ko xemmam aw doxinam moo tax ma di ko nemmi ko ci sama diggante ak moom gannaaw li ñu seet di sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci jàpp gi mu ci jàpp ak doxin bi ndax dox moom ñépp ko mën waaye doxin moom lu ñuy moom la ñuy xemmam ci nit ak jikko te mi ngi liggéey boo xam ne dama yaakaar ne mission la boo xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne léppam da koo defar démb tey doog a ñëw damaa def ne lu ñu préparé la maanaam jox ko rek mu di ko exécuté waaye kenn mënu koo xalaat maanaam ci stratégie wala am xel ci ni mu sellale dëkk bu tedd bii di Touba ànd ak ñii nga xam ne ñoom la ko àndal man nag am naa seere laa ci parce que gis naa li ñuy def xam naa li ci dëkk bi gis naa liñ ci doxe gis naa li nga xam ne bu amee dana ko dindi ak li nga xam ne aw doxinam moo tee ñu def ko yaakaar naa ne bu dul nag ñoom tey ragal naa ne fa Sëriñ Abdoul Ahad teree woon yëf yi bàyyee ko fa bu fekkoon ne du sëñ Modou mii ak sëriñ ñii mu àndal tey jii dëkk bi dana bëri lu nax lool te jaxasoo te luñ fi def te du defuwul te dara du ko dindi kon nag bu ma gisee loolu danaa ko ci sant gërëm ko ci ndax ay taalib lañ yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar kon bu ñu gisee ku koy liggéeyal di ko liggéey bu rafet te yàlla dogal ni di ci seer rek ñu di la ñaanal rek yal na yàlla guddal soo fan te wéral say ceen te sa maam li tax nga di ko liggéey yàlla mu may la kattan ak wér
ba nga def ko ni nga ko bëggee di ñaanal bu baax xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ko yàlla may fan ak kattan ba liggéey yéene ji mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def ko ni mu ko bëggee maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ñu ñaanal ñu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla may ñu ci ndam ak ngërëmal Sëñ Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aouzu billah bismillah inna waliyallah hasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala nabiyihi muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbi lisrah fi dawamin sadri sarham bihi akunu misla badri bokki julit yi maa ngi leen di nuyu di ci boole ak cant gu mat sëkk jëmale ko ci képp ku teew ci barab bii ngir bis bii ak képp ku amoon yéeney teewe bis bii te ngànt dab la ñi ngi sant ñépp di sant suñu borom mi nga xam ne ci mbaaxam ak yërmandeem ci lañu baaxe ñu man fee teewaat ren kon ñi ngi koy dolle ñaan moom subhanahu wa taala mu defal nu yàgg fi te wér ba man di teewe bis yu deme nii bis bi nag li ko waral ñu bari xam nañu ko léegi te mooy bisum ñaan bu ñu baaxoo defal kenn ci njabootu sëriñ Tuubaa gi muy as-Sayyida Aïsatu Mbàkke soxna Mbène Ngabou bis bii at mu jot ñu daje fii jàng fi alquran ak lim yu takku ci salaatu ala nabi ak i xasaayiti xaadimu rasul def ko muy li ñuy ñaanale soxna si ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi jiitu at mu ne nag ñu ànd ko ak njaboot gi ak bokk yi ngir taxawal bis bi ànd ko it ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Seex Mati Lay ñuy ñaan yàlla mu yàggal ko fi te yàggal nu fi te boole nu may ak wér may sant bu baax nag mboolem ñi ma bokkal askanu ndaam te waxtu wu ne maa ngi jokk sama bokk ci ñoom tey dollee rafet njort ci biir bokk googu di nuyu di sant mboolem daayira yi aju ci kër gi góor ñi ak jigéen ñi te di leen massawu ci coono yi tey ñaan suñu borom jéego yi leen fi andi mu def ko aw yiw te jëf yi mu fulal leen ko di nuyu di sant mboolem ñi ma bokkal dëkk bi ak li ko wër te di leen baalu àq ci li ñu yëg ak li ñu yëgul di nuyu képp ku fi teew te ak mbokk mbaa kóllëre tax laa jóg yëg nañu sab teewaay te bànneexoo nañu ko ndax xam nañu ne jamono xat na ba lu la nit sedd ci waxtoom mënoo ko fay dafa tolloog nag fu tànk di dem xola ko fay jiitu kon bis bii ginnaaw bu ñu leeralee li ko tax a jóg leeral ñi ñu ko àndal leeral ni ñu koy defee bokk na ci bis bi waxtu wi bu masaana jot ci la ñuy daje fii jot li fi ay kàddu yu jëm ci diine ji ak melow jamono ji kàddu yi nag dara waralu ko ludul ay jullit fu ñu daje war fay waxtaane luy sellal seen diine ak luy jëmale kanam seen doxinu jamono waxtaan wi nag fi ñu koy tàmbalee mooy jéem a fàttali sama bopp fàttali it képp kuy teewlu ne suñu borom bi ñu bind kenn la te waruñu koo bokkaale ak dara te wéetal ko ci lépp moo ñuy jural noflaayub ëllëg ndax huwa allazi yuhyi wa yumiit fa isaa xada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun kon borom bi subhanahu wa taala kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam bokku ko ak kenn te coobarem rekk lay jëfandikoo ci lépp lu mu mën a doon te lépp lu doomu aadama di ittewoo walla mu di ko yóotu war na caa bàyyi xel boroomam te xam ne am na dogal bu jiitu ak càkkutéefam ndax allahu yabsutu risqa liman yasaa'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna allaha bi kulli shay'in alim suñu boroom nag la mu namm ci ab jaamam moom rekk moo ko xam te bu koy jëf soxlawu ca wéttal moo tax képp kuy ab jullit war ngay moytoo jëf walla ngay xalaat lu waroo ak jëfi jullit kon ñi gëm yàlla suñu boroom dafa wax ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur moo tax jaadu na jullit ñi di gën a sellal seen ngëm tey tàggat seeni cër ci jaamu yàlla te koo xam ne sa gëm yàlla sell na sa xol ak sa xel dafay ànd akuk dal ba tax na lu am lu ne lu mu bette bette ak lu mu rëy rëy dogalu borom bi nga cay jiital ndax walillahi xaybu samawati wal ard
wa ilayhi yurja'u al amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bi xaafilin amma ta'malun. suñu borom moomu nag kenn ku ne war ngaa bàyyi xel ci li tax mu bind la te bis bu la fiy jëlee du tàggu kenn te kenn ku ne li nga nekke woon fii ci àdduna dara du ko ci ku umpulewul dara nag ku koy nëbbu sam xel soriwul ndax koo xam ne lépp lu am ci coobareem lay amee akub sañ-sañam te moom rekk moo yelloo xam li amagul ak na muy amee te nee na wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. moo tax lépp lu doomu aadama di gis ci àdduna na xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy fuglul boppam te ni mu ñàkk umpulee lennit ni la yërmandeem yaatoo ak njéggalam ñeel jaam bi. kon ku dib jullit li la war mooy gëstu ba xam nooy jaamoo sa borom te nangu ko sellal tey moytu saytaane ak i pexeem ndax bari nañu am pas-pas lool ci seen digg ak seen borom waaye saytaane da leen di song gëlëmal leen muur seenum xel ngir yàqal leen. moo tax borom bi ne yaa ayyuhallazina amanu laa tattabi'u xutuwaati saytaan wa man yattabi xutuwaati saytaan fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar walaw laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu maa saka minkum min ahadin abadan walakin allaha yuzakki man yasa wallahu samiun alim. kon jullit bu am yéene bu rafet la teemu man koo jëf saytaane nga ca biir waaye dafa fekk na jullit balaa mën a mucc ci saytaane dafa war a njëkk a xeex ak mbooleem ay bànneexi bakkanam ndax bari na lu gàllankoor ab jullit te topp bànneexi bakkanam moo ko yóbbe. jullit dafay nangoo not bakkanam ci mbooleem bànneex yu koy yóbbe fitna ëllëg yowmal xiyaamati te ñu bàyyi xel ci ne wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna allaha yabasu man fil xubur. foofee nag lu ab jaam nanguloon boromam mbaa mu gàntuloon ko foofee lay leere. moo tax mu wax ne fa isaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun fa man saxulat mawaasinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawaasinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaaliduun. kon jullit bu ne li ko war mooy ittiwoo ak jaamu yàlla tey moytu ak naafeq ndax suñu borom umpulewul dara ci lu nit ñi war a nekke ndax nee na wala xad xalaqna al insana wa naxlamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. moo tax yàlla di ko jéem a nëbbu sa lenn mooy sax umpule ko te ku ko umpule ku ne ba taloo woon a topp ay ndigalam moytu woon ay tereem bu ngeen jàkkaarloo ëllëg saw lay mën naa néew. waaye nag jullit sañ naa rafet njort ndax yàlla ku tar mbugal la waaye it ab jéggale waa kon la. moo tax mu ne ihlamu anna allaha sadidul iqaab wa anna allaha xafurun rahim. waaye jaamu yàlla gu sell bokk na ci di góorgóorlu ba say jëf yu rafet di gën a bari safaan ba ndax man jaa bil hasanati fa lahu xayrun minha wa man jaa bis sayyiati fala yujza allasina amilu sayyiat illa ma kaanu ya'maluun. te képp ku bëgg di jëf lu rafet dangaa war a sàkkoo xam yoon wa te soo ko xamee jaar ca moo lay tax a mucc ci ay ñaaw téef te ku xamul ku ne dangaa war di xamlu ndax fasalu ahla sikri in kuntum la taalamuun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yàlla yónni ci nun nee na du dagan ci ki xamul mu ñàkk xamlu waaye ki xam itam warul a noppi ca la mu xam. suñu borom nag dafa tànn muhammad alayhi salaatu wasalaam yónni ko ci mboole mbindeef yi wax ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. dellu ne ko wa ma arsalnaaka illa mubasiran wa nasiran. suñu borom bi ñu bind nag moo ñu digal ñu topp ko te nañu koy toppee ñu roye ko ci muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. moo tax mu wax ne yéen jullit ñi am ngeen royukaay muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla wax ko ne qul ya ayuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamihan allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi lumiyi allazi yuminu billahi wa kalimatihi wattabihuhu laallakum tahtadun. kon képp ku ne gëm nga yàlla war nga koo topp ab yonentam. borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ayuha allazina amanu atihu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun wala takunu kallazina xaalu samihna wa hum la yasmaun. ki yàlla yónni ci nun nag di muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotal na mboolem li suñu borom jaarale woon ci moom waaye bu ñu fàtte ne wa ma ala rasuli ila al balaaq. borom bi dellu wax ko ne
qul yaa ayuha nnaas qad jaakumul haqqu min rabbikum fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma ana alaykum bi wakil wattabih ma yuha ilayka wasbir hatta yahkuma allahu wa huwa xayrul hakimin. suñu borom nag lépp lu mu namm ci jaam bi wax na ko ci biir digle ak tere. huwa allazi yunassilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min azulumati ila noor. kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jot li mbindeef yi ku ko dégg te topp ko bu la fekkoon ci ak lëndëm dana la ca génne dugal la ci ak leer. te la suñu borom dig ñi gëm tey jëf lu baax mat naa bàyyi xel ndax nee na inna allaha yudxilu allazina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al anhar inna allaha yafalu ma yurid. kon jullit dafa war a farlu ci lépp luy suuxat pas-pasam ci diine te xam ne àdduna des fii waajale ëllëg waaye deesu fi noppaloo. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi. kon nañu xam ne bari na lu nit di bànneexoo fii ci àdduna te bu yàlla di jël ak ruuxam fii la koy bàyyi. moo tax almaalu wal banuuna sinatul xayaati dunya wal baaxiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. bokki jullit yi ginnaaw bu ma jiitalee kàdduy fàttalente war a dikk ak yéen ci yeneeni kàddu yoo xam ne société bi ñoo koy dund jubluwuma ci nag lenn lu dul am réew ku fa dëkk te mënoo koo gàddaay war ngaa xam fooy teg sa tànk. te réew mii di Sénégal kilifa diine yi ak politiciens yi ñoo séq réew mi. politiciens yi di leen nax kilifa diine yi di santas politiciens yi. kon mbooloo mi nekk ci seen diggante lu cay coono ñoo koy gàlloo. mbooloo moomu nag ngir ñu xeppi seeni bët ubbi seeni nopp ba mën a xàmmee lu leer ak lu lëndëm bokk na ci li waral may yëkkati samay kàddu. ndax nit ñi li ci ëpp dañoo séddalikoo ñaari cër ñenn ñi ànd ak kilifa diine yi ñi ci des ànd ak politiciens yi. moo tax kilifa diine yi am nañu aw sas wu rëy ndax politiciens yi ak ñi leen topp ñoom ñépp kilifa diine yi la ñuy tuddoo. kon kilifa diine la ko war mooy sàmm ngorom ak diineem ak xam la war ñu koy topp. kilifa diine nag bu diglewul ci diine terewul ab safaan laneen lu mu digle intérêt la ca nit ñi di xool bu ca nekkee dootuñ ko déggal. te kilifa yi xamuñu ne politiciens yi du orma du yaakaar ju ñu am ci ñoom lu weesu déggal gu leen mbooloo mi déggal. kon bu genn kilifa nangoo jëf luy muri sa mbalaanum kiiraaye ndax bu muri ko politiciens yi dootuñu la ormaal. ña la toppoon nag ngir ndono la nga bokk danañu la ormaal ngir ndono la waaye dana jafe lool ci ñoom nga joxe ndigal te amuñu cay xalaat te xalaat yooyee mën naa jur ak ñàkk a jëfe te ormaal nit ki ak déggal ko du benn. kilifa diine yi nekk ci réew mi nag na ngeen ma baal ma wax ak yéen tuuti ndax kenn laa ci yéen moo tax lii may wax xam naa li ma ci moom te duma nangu kenn féetewoo ko ku dul man. ab jullit nag bu jàmm yàlla taxee ñu bari bëgg koo def royukaay warul fu mu toll di ittewoo lu koy taxafaat waxtu. te sëriñ su ci bari nag seeni xel ak seeni bëgg-bëggi àdduna muur na seeni xol ba kenn xàmmeetu leen ak melaw buur yu jëkk ya. te mboolem teraanga yi fi mag ñi liggéeyoon ci seen digg ak seen borom ba yàlla faye leen ko ñu bari ci njaboot gu ndaw gi ñoo koy fooyee. moo tax teraanga yooyee ñi fi wuutu mag ñi kenn ëpp leen ci responsabilité te war na ñu koy jël ndax jot na sëkk te ñu xam ne ndono nekkul ne mooy lu jóg nga séddoo ko ak ña nga déggool. te mbooleem lu ñu fiy séddoo lu mbooloo war a jariñoo ñu moomale ko kenn moo ca ëpp. ba tax na gisees na fi ñuy séddoo sax ay godoron te godoron alali mbooloo la. gisees na fi ñuy séddoo ay làmp bay samp ay poto yuy tàkk guddeeg bëccëg ci biirug mbooy te ña ko ittewoo joxuñ leen ko. ak yeneen yu ay kilifa di séddoo te mbooloo tax koo jóg. waaye li mat a xam ndono kenn du ko séddoo des koy yëgoo te ndono nag ku ko yëgul mënoo koo yéege amoo ca wàll. te ndono lu baax ku ko yokkul yaa ko wàññi. te ñu bari doxinu mag ña soppi nañu ko te jàpp nañu ne teraanga bu dee benn ñoo ko yayoo. te lépp lu ñu yaakaar ne suñu ko waxee mbaa ñu jëf ko mu yokkal seenum nawle aw tagg ñu wan ko ginnaaw. moo tax li fi bari mooy ku doon doomi kilifa doon sa way jur te donnuwoo jikko ja te ku la mën a jur tab xolam selloon te yow sab xol tilim te sa way jur ab ay jëfam leeroon yow say jëf lëndëm te ña doonoon seeni kilifa mësuñoo umpante mësuñoo xeebante mësuñoo jëwante. te ñu bari ci ñañuy xoole ñooña nekke wuñu fi lu dul xeebante ci seen biir ak jëwante ak lu ci waay mën a yàqal sa morom yàqal ko.
te li ci gën a metti nag am na ci loo xam ne seenu njaboot umpale wuñu ko te ku ñu jaarelewul fenn boo leen ca royee ca lay yéese moo tax kenn warul a doyloo diwama jur ndax foo ko waxee bu jikko yi waroo nga weer sa bopp. am na doom yoo xam ne nag bu leen yàlla nattoo ci wàllu way jur te mënuñu ca dara li leen war mooy fexe ba góorgóorlu ba seeni way jur di leen tiitaroo ndax nit dana juddoo fi barab ba noppi du fa fekk dara lu mu mën a roy lu yàlla gërëm kon ñi ñu yaakaare digle ak tere seeni jëf yu baax warula des ginnaaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp doomu aadama lépp lu muy wax warula génn digle ak lu baax tere lu digle lu baax ak tere safaan ba ak di faral a tudd yàlla. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi yées ci nit ñi mooy ñi dul digle dëgg ak nit ñi nga xam ne du ñu digle lu baax du ñu tere lu bon te yàlla nee na wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaau ba'din ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salaata wa yu'tuuna zakata wa yuti'uuna allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna allaha asiisun hakim. bu loolu jàllee nag ma wéy ci wax ak waa réew mi tuuti ci melaw jamono ji ndax dafa nekk jamono boo xam ne dafa amee feebaru jikko bu naqaree faj ndax dafa boole nekk ay ñaaw teef yu bari yu dajaloo te ku mu xas ba dugg faj la du yomb ndax ña la war a faj dañu caa yenu ba diis gann bokk na ca melaw naafeq te mooy di wax loo dul def ku loo wóolu nga wor ko bokk na ca feebar yooyee lu nit am nga añaane ko ak looy jëf muy njistal ak lu jóg nga rëylu ko boole ca di naw la ngay jëf ak nay ba doon nangoo dimbali ña nga tane boole ca kenn du tudd mbaaxu nit ci sa kanam moo tax jàngoro yooyu ku ma xas ba gañe dootul neex a faj te nag ay ñaawteef ku ko bari le saw yiw dafay wàññiku te ab jullit dafa war a góorgóorlu ba jëfam yu baax gën a bari ay ñaawteefam ndax innal xasanaati yusibna sayi'aat te mbooleem jikko yu ñaaw yi làmboog jikko yu ñaaw yi làmboog jamono tax na xàmmee ku wéetal yàlla yombatul ndax mboolem xeeti jikko yimalim ku gëm yàlla dëgg mën nga cee mucc waaye benn jikko bu ci waay taxool mën naa wàññi sag ragal yàlla te boo xoolee lu mel ni ki kañaan dafay mel ni ki lu yàlla def ba noppi nga ne du fi amee te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxasadu yakulul xasanaat kama taakulu naaru alxatab nee na kañaan dafay lekk ay jëf yu baax ni sawara di lekke mat bokk na ci màndarga yi jikko yu rafet nag gëm yàlla gu mat sëkk waaye jikko ju ñaaw itam màndargaam mooy ak naafiq ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy màndargay gëm yàlla ak naafiq dafa wax ne innal mu'min himmatuhu fi salaati wa siyaami wal ibada wal munaafiq himmatuhu fi tahaami wa saraabi kal bahima kon li ñu ciy jële mooy jullit piir mënula nekk am naafiq moo tax nit ñi bari na ci ñoo xam ne soppi leen ay naafiq moo gën a yomb def leen ay jullit te naafiq yi li ñuy bari taxul ñu neex a xàmmee ndax melo wu ne la ñuy làmbool waaye lépp loo xam ne laal na seeni intérêt manees na leen caa ràññee ndax jullit buy sellal ak njullitam te amalul intérêt naafiq yi moom la ñu gën a noonu ci kuy mooy yàlla te amal leen intérêt waaye poñitum àdduna mii ku mu jaral sa tay nga jënde ko ëllëg bu yowmal xiyaamee sak pay bu mu la bett te ñu bari seenu ngëm yàlla yomb naa xam ci bu leen am natt dabee wala ñuy yootu lu leen yàlla joxagul diggante boobu am na ñooñ bu ñu fa tolloo bëgg a fàtte man-manub suñu borom te wa in min shay'in illa indana xasainuhu wa ma nunassiluhu illa bi qadarin ma'lum kon lu waay di ittewoo na ko sàkku ci boroomam te lu mu ca dogal mu bànneexoo ko waaye kenn warul ne ab jullit la ba noppi loola dal nga bëgg koo jiiñ sa moroomum doomu aadama te loo ñàkk bëgg a jàpp ne moo la ko xañ te suñu borom subhanahu wa taala coobareem lay jëfandikoo te amu ca wéttal moo tax lu ko soob mën na koo def ci nit te mbindeef du ca man dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg yàlla jox la xam-xam boo jàngul ak njub gu àndul ak ñu lay jubbanti nee na nga dëddu àdduna nag ci ab xol lay nekk waaye ñu bari dañuy bëgg ku leen gis jiiñ leen ku ragal yàlla te fekk na seeni xol dafa fees dell ak ku bëgg àdduna ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku bëgg a dem aljana na nga gaawantu ci jëf yu yiw ya ndax nee na itam képp koo xam ne ragal nga tàbbi sawara ëllëg na nga moytu bànneex ya fay tax a dem moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan boroomam di wax ne allahumma ixfir li qawmi allahumma ihdi qawmi fa innahum la ya'lamun bu loolu jàllee réew mii nu nekk nag
war nañoo seetaat jikko yi ak doxalin wi ndax lu bari dafay soppiku. bu fekkee ci wàllu diine ji la ñi fi sol mbubum diine ñoo ëpp fuuf ñiy sàmmonteeg diine ndax gisees na fi ñu juddoo ci diine ji ba noppi lislaam teral leen te kenn gisul ci ñoom diine ju ñu leen di roye te ku leen tuddee ay njiit itam matuñu ay royukaay yi moo tax yàlla nangu na lu bari ca ñoom waaye ku ne war naa xam ne borom ndono lu baax warula foyee ab cëram ndax mag ña daawuñu foyee seen diine daawuñu war nit daawuñu fecc ay kóllëre daawuñu xeebante ci seen biir daawuñu xëccooy daraja moo tax lépp lu masaan a jaaxal réew mi moo xam bekkoor la wala ak yeex a taw la wala muy jàngoro ju tàbbi ci réew mi lu mu ca mën a doon seeni ñaan mësula fanaan àll te moo ne yàlla ma leen daan nangul jógu fi kon xoolaat waroo gi am suñu digg ak mag ña jot na sëkk bu fekkee ne nag niti jamono ji la képp kuy jaxasoog ñoom xamal fa ngay tàmbulee ak fa ngay yem ndax ki àdduna rekk tax a jóg xamal ne àdduna la jiital ci léppam du nangu dara lu ko yàqal dundiinu àddunaam moo xam wutkatub alal la moo xam politicien bi la moo xam ci ñi nekk ci diggante ñooñu la nga xam ne liggéeyuñu dara lu dul bëgg a dund ci ay pexe ba mën a am jekkuk àdduna ñooñu nag ñooy jël seen alal ñooy di jël seeni alal ñooy nax nit ñi ñooñu nag ñooy nax nit ñi di jël seeni alal ak ñiy sàkku ndimbal te amuñu benn gàllankoor bu leen tee liggéey réew mi nag ku ne xam ne ne ñi fi nekk li ëpp ci ñoom dañoo bëgg dund ku neex ak tiraangay àdduna te ñi fi nangoo liggéey néew lool kon faaw du mën a ñàkk ay jikko yu ñaaw yu nit ñi di làmbool te bokk na ci di wax lu amul ak koo séqal ab jëflante war ko ak koo gis muy nangoo liggéey lu mu ca amee nga añaane ko te mboolem ndaw yi toll ci seen digg doole bari na ci ñu nangootu la sàkku métier nangootuñoo commerce nangootuñoo dem ciy tool ñi ci gën a ragal ab coono daal di sóobu ci mbirum politique te politique du métier moo tax ku koy def daf laa waroon a fekk ak métier mooy mën a amee dara fekk la ngay dimbali dëkk bala tax di politique waaye juddoo ci dëkk ña la fa xam sax bariwul ndax sax wan ginnaaw dëkk ba xanaa ku la fay woteel say way jur lañu xam mbaa ñu rus leen te bu ñu la falee famille ba àndandoo di ko bége te waroon a xalaat li la nit ñi yenn foo ko yenni ko ki nga falu nag mu koy bége bis boo folli ko moo fay jooy kon politiciens yi dafa war a am lu mu jàpp ba noppi am programme bu wóor te am yéene yi jàppale ab dëkkam waaye ku yorul dara te bëgg a tedd te ragal ab coono mooy fexe ba fa mu dëkk mu tànn ñamu fa tollool am xel mu sóob leen ci politique daal di seeti benn leader bu ñu wéeru kooka it bu demee bitim réew tubaab ya mu bokkal ay xalaat lu ñu ko dimbalee bu ñëwee comp ca tuuti jox leen bu ko defee ñu séddoo ko ci seen biir ba noppi continuer di dig waa dëkk ba lu ñu dul gaaw a gis ñi ciy gàllankooru nag mooy jigéen ñi ndax dañu leen di yaakaarloo fu ñu toll te jigéen dafa mat a ormal ndax ku fi baax ci ñoom la la yàlla jaarale te léegi nag ku jóg ba rabb say pexe ak say caaxaan bëgg koo ràng jigéen ñi te boo demee ca daayira ya ñoo fa man nga dem ca politique ba ñoo fa man ba noppi boole kook seeni liggéeyi kër ak saytu njaboot ga te bu ñuy séddale dara ñoo cay gën a néewle mujj caa jot seeni wàll moo tax jigéen ñi ku leen jàngalul am leen fu lay sàkku xam-xam ndax képp ku ci dañ ak réer lépp lu la islaam cërale xañ la ko dootu yomb lu ko mooy seen moroomi jigéen ña jàng te jubuñu ak góor ñiy dund ci ay pexe te ñàkk yërmaane ñooy àndandoo di leen nax bu yàggee ngeen doon seeni surga réew mi nag dafa mel ne ku ko bëgg a suqali faaw nga jéem a defaraat jikko yi ndax wàllu woo gëstu fekk fa ay rëq-rëq yu dul neex a lijjanti ndax lu lëj lu ne ña ko waroon a lijjanti ñoo koy faf lëjal moo tax li mën a jëmee réew mi kanam bokk na ca fexe bay jàngal doomi réew mi te ña leen di jàngal amee xam-xam bu wóor bu ñu mën a def ci ñoom bokk na ci it fexe ba suqali mbay mi jàppale ña ca féete muy baykat yi ñu man di bay noor ak nawet te gouvernement bi bu defee ay jéego ba ndox mi tasaaroo ci àll bi bu boobaa képp kuy ab liggéeykat dëkkub taax yi gan nga fay doon te bu naataange li yokkoo coow li wàññiku ndax ku am jom ku ne dootoo amu lay waaye sénégalais ku ko wutal aw lay dootoo noppalu ndax da cee bari ñu ci yàlla mayum xel te mënuñoo dékku dëkkeeb coono ba noppi jàkkaarloog ñuy bànneexu coow lu ta dakk nag mënula jëmale am réew kanam kon luy wàññi coow li moo gën lu koy dolli moo tax bu ku ne amoon loo jàpp bu ku ne amoon lu mu jàpp dana tal leneen te képp ku fi yor loo mën a taxawale ab liggéey nga taxawal ko te yàlla tax bu fekkee ay nit man bu ko defee ay nit man faa daan seen doole te
te ñu yombalal leen nañu koy taxawale te opérateur économique yi ci réew mi état bi jàppale leen seen koom-koom yokk bu boobaa taxe ya ñuy fay réew mi delluwaat ci biir réew mi te commerçant bu mag fu bénéfice am yokkoo commerçant bu ndaw man faa jariñoo ñi nga xam ne ay métier la ñu jàng doon ay ouvrier bu ñu leen jàppalee ba la ñuy liggéey waa réew mi man koo jariñoo ndax alal jooju du génn réew mi te nañu xam ne bari na ay bagages yu ñu fiy jëggaani bitim réew te fekk na waa réew mi liggéey fi lu ko gën am na lool nag manees na koo tudde ñàkk xam waaye manees na koo tudde xeeb sa bopp ba tey réew mi bari na ay lool ay boromi diplôme ci wàllu wu ne bu fekkee fàttewuñu la ñu jàngoon war nañoo yokkaat gëstu yi te ku ne seetaat loo ca mën a jariñ réew mi dëgg la am na ñu ciy bay waaru rëy ci waxtu wu ne ca la seen man féete waaye fileeg nit ku ñuul mi ngi nëbb tubaab bi ak xerañam danañu yeex a dem ak suñu bopp bu loolu jàllee nag ñi nga xam ne politique la ñu def métier fii ci Sénégal te am ci ñenn ñuy tuddoo kilifa diine yi te am ci ñoo xam ne tarixa ba ñuy mbubboo gërëmul seenu doxin ñooñu nag ñu mat a ràññee lañu ndax ñooy ànd ak politiciens yi di jéem a gëlëmal ñiy tuddoo ay taalibe waaye bépp politicien bu nar a wax ak benn kilifa diine ngir yaakaar mbooloom man laa woteel bala ngaa ñàkk sa alal na nga teey te gëstu ba xam mbooloo ma nga yaakaar déggal nañu koom déet ndax fii jamono toll ak ni muy doxe nga xam ne ku ne boppam a ko ñor ak njabootam dana jafe lool ki la doon topp ngir yàlla nga di ko sëkkatal ci mbirum àdduna moo xam ne gisu ca boppam kon ab taalibe sañ naa tànnal boppam parti bu ko neex te bu wate jotee mu wateel ku ko neex donte bokkul akub sëriñam ku ñu faral te du yàq nag dara ci ak taalibeem ndax bu jëkk kilifa yi fi daan digle ne wateel leen diw dafa daan fekk muy intérêt général léegi nag intérêt personnel moo fi xew ndax mbooloo ku leen bëgg a jiite lu ñu am da nga leen koy bàyyee te loo am nangu ko bokk ak ñoom te looy séddale del mujj am waaye ku fi bëgg a yilif mbooloo ku ne mbaa ñu di la déggal da ngay fexe ba lu mbooloo ma nar a jariñoo nga bañ koo féetewoo yow dong te bu dara jadee benn bul jàpp ne yaa ko yeyoo te it nangu ne ña nga jiite am na ca ñoo dàqu la jàng am na ca ñoo xam ne dàqoo leen a jaamu yàlla gënoo leen a rafet ay jaar-jaar te li leen ump bariwul ñu mel nii nag mat nañoo bàyyi xel te it dafa bari sëriñ su ndaw suy darajawoo seeni baay ngir di ko naxe nit ñi te mboolem ñiy darajawoo seeni wayjur ñu ci bari jànguñu jubuñu te wayjur wu leen seetaan ba ñu def ay lixóor ci sa kaw lay wàcc moo tax bépp politicien bu fiy jëlati alal ju bari di ko jox ay kilifa diine wala nga di ko neexale seenu njaboot bu bisu wote baa da nga xam ne ña lekkoon sa xaalis ak ña lay woteel duñu benn moo tax kilifa diine yi nañu wàññi di ñaan ak a dogu ci mbirum politique wala ñu ci yëkkati seeni kàddu ku ko ci moytuwul yaraa nga mën na la caa fekk ginnaaw loolu nag ma ñëw tuuti am lu ma leeral ci fi ma yàlla boole muy tarixatil muridiya mu nekk di yoon woo xam ne nag dara génnu ci alquran ak sunna ki ko taxawal nag ci dëgg ak njub la ko laltaayal te jamono ba mu koy taxawal ku néewoon ay wéttal la waaye mu wéttali ko boromam te xam ne mooy abdullahi wa xadimi rasulihi mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada habattuhu wa xayrahu lam ahbuda lahu alayya kawniya alqadima lil mustafa allazi hawa taqdima mu dellu wax ne uwahidullaha wa lastu usriku say an bihi hiina siwaayu yusriku lahu ufawwidu umuri bin nabi han kulli ma lam yarda sa tajannubi kon sëriñ bi leeral na ne suñu borom tabaraka wa taala mooy léppam te moom rekk lay jaamu te xalaatu la jaamu lu dul moom te nee na danaa ko booleeg wéetal ko te duma ko bokkaale ak dara te samay mbir maa ngi ko joyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it nee na suhóori wa ayyaami xadan lii sawaahidun bi kawni abdallahi wa huwa sahiru sutóoriya fi daarayni mathi muhammadan bi nasmin wa nasrin wax wa ni ma satooru moo tax sëriñ Tuubaa ku bëgg a xam fi mu nekkoon da ngay jéem a dellu ci ay mbindam bu boobaa gindiku dana la yomb te ñiy réeral nit ñi duñu la yóbbaale te yoon wi dafa bari lool ñuy gëlëmal nit ñi te kenn artuwu leen te foo leen fekk dañuy xëccal seen bopp ay daraja boole ca di xeeb seeni nawle te la ñuy jëf dara luy taaral yoon wi nekku ca moo tax li ñu nemmiku ci yoon wi bari na lool te bu fekkee jàngoro la warees na koo jéem a faj bokk na ci waajur yu boyal seenu njaboot bokk na ci li ñu nemmiku ci yoon wi pas-pas yu bari yuy wàññeeku te ña koy wàññi ñi ngi ci biir kuréel yi bokk na ci li ñu nemmiku ci yoon wi intérêt personnel yi ñu jiital ba nar a muur intérêt mbooloo mi bokk na ci li ñu nemmiku ci yoon wi dafa mel ne borom alal yi mbubboo yoon wi te nar koo foyee
sañee su leen koo tere. lu waral loolu bokk na ci li ñu nemmiku ñàkk gu yoon wi ñàkk am daara ju mag ju muy saytul boppam ngir man faa tàggat ndaw ñi. bokk na ci li ñu nemmiku ay xale yu ndaw toll ci jàng ak ñu yar leen ñooy wër di taxawaalu ak a jëf lu ñuy xeebe yoon wi nanguwuñoo jàng nanguwuñoo liggéey te bëgg lu seeni baay am ñu romb leen te seen naw lay way jur rekk la ñuy def morom. bokk na ci li ñu nemmiku lu tax ku ñu séentu ci moom njariñ sañee su koo tereb safaan. bokk na ci li ñu nemmiku ku am xam-xam boo war a jox yoon wi wala ay xalaat dañu lay gannaawal. bokk na ci li ñu nemmiku ku jóg ni damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nu ma neex laa koy defee kon ñiy li yëgle moo ëpp ñiy laaj ndigal. bokk na ci li ñu nemmiku politiciens yi sàmmoontewul ak ormay dëkk bi ak àqi yoon wi ñooñu war nañoo am fu ñu leen yamloo. bokk na ci li ñu nemmiku ci yoon wi ay doomi kilifa yu woon ginnaaw njàngaleem Sëriñ Tuubaa. bokk na ci li ñu nemmiku ci yoon wi ñi mujj wuy si wooteb sëriñ bi bari na lool lu ñu umpule ci yoon wi kon ñi leen ci war a gindi waruñoo yaafus. bokk na ci li ñu nemmiku ay jëmm yu ràññiku lool ci yoonu murit te dara yoon wi itteelu leen lépp loo leen seen ñu cay yëngu ci mbirum yoon wi weesuwul fu ñuy amee ak fu ñuy xamee. ana lan la ñu war a suuxat ci yoon wi nag bi ci jëkk mooy ormaal kilifa ak nangoo jox cër ku ne la mu yellool ak nangu kilif téef ndaw ñi ñu jàngal leen te yar leen nangoo jël responsabilité ci ñoom. bi ci des kenn ku ne ci ñi yoon wi itteel am na wàll woo mane woo xam ne bu ñu la ko dénkee ci wax ak jëf te Sëriñ Tuubaa ak yoon wi rekk tax laa jóg te kenn bañ laa fakkastal bu boobaa résultat mën na caa am. te ñuy wattandiku ci lépp lu ñuy jaayante ngir bëgg caa liggéeyal Sëriñ Tuubaa alal ak daraja bañ ñu caa gàllankoor te ñuy moytu xëccooy daraja ndax foo fekk kuy xëccoo ab cëram dafa matul waaye boroomub cër bu mat sëkk du xëccoo du xuloo te ñu xam ne teraanga des koy sabablu bu soobee suñu borom mu jox la ko. daraja nag ku koy wutal sa bopp ci mere nit ñi ngay dëkk ndax yàllaa koy joxe te fii mu ne mbooleem ñiy xëccooy daraja ak a wut ñu leen di yëkkati seeni jikko ak la ñuy jëf te di ko nëbb moo leen di suufeel. jamono jii nag gàllankoor yi da cee bari te li ëpp ci ñiy gàllankoor nit ñi nag mooy ñiy xëcc daraja ju leen yàlla joxul. foo leen fekk luy niru ak dëggu da leen di sori ndax bëgg daraja da leen di yóbbee ñàkk sàmm seeni kàddu ba danañu wax lu ñu dul def danañu dige lu ñu dul man. kon jamono ngi joo xam ne ku fi nekk li la war mooy jéem a xeñtu yoonu njub nga jaar ca te bañ koo wàcc te nangoo liggéey ba mën a am loo sàmmee sa ngor ak sa diine. dafa am ñoo xam ne seen itte yépp weesuwul tàqale nit ki ak ngoram ak yàqal nit ki diineem te fu ñu fekk pas-pas soppi ko ay pexe te ku ñu jaxasool nag diir bu gàtt ñu soppi la. taalibey murit yi nag war nañuy bàyyi xel ci ne yoon wi bari na ay borom yi pastéef waaye borom pexe yi ñooy sërxalu ci seen biir di organiser ay ndaje ak a dajale xaalis moo tax woote yu bari ñuy woote te di fa dajale ay mbooloo moo xam ci biir réew mi la wala ca bitim réew nañu koy segg ndax pastéef ak i pexe deesu ko jaxase. yoon wi nag ñiy dund ci pexe yi dafa bari te foo leen fekk daayira bu ñu fekkee dal cay bokk ba noppi gën caa néew lu ñuy joxe tey taxaw temm ngir bokk ca ña koy jiite. moo tax bari na ci ñoo xam ne dañuy nax seen bopp ndax la ñuy def teguwul fenn ci lu dul njistal ak a jéem a nax seen bokki taalibe yi. léeg-léeg nag nga gis ndaje mu ñuy moomale yoonu murit mbooloo ma mën naa bari lool xéewal ya ne gàññ te yoonu murit du ca am benn intérêt. loolu dafay wane ne yoon wi bari na ñu koy dunde te dundaluñu ko. loolu nag jot nañu am pastéefub liggéeyal yoon wi ñu ràññee leen te ñu xam ne yoon wi ku nangoo sellal sa diine yaa ngi ci biir ndax muridullahi jeexal nay wax kon ku ci jëf lu naqari yàlla yaa ci génne sa bopp. murid laa nag lu yomb la waaye yàlla tax laa jóg moo yombul. riir mi nag ak coow li bari na lool ci yoon wi te li ci ëpp ci ndaw ñi la féete te bari lool ñi ci gëlëm te kenn gindiwu leen te loolu nekk na responsabilité bu rëy ci ñi ñu yaakaar ñu gindi leen. kon ñi séq ndono li nañu xam ne liggéey bu rëy rëy mi ngi leen di xaar. moo tax faw war nañuy wax boole kook jëf tey soññ ña ñu yaakaar tey soññ ña ñu yaakaar ne tegu nañ ca yoon wa ña wàcc yoon wa ñu tegaat leen ca te ñuy tuddoo ay taalibe nekk ci réew mi te yor alal ju ne gàññi seen addiye ju sakkan bu mu tere ñu di leen wax dëgg. képp ku ci jóg bëgg a jëf ci turu yoon wi lu boroom mësula rafetlu nañu ko artu
ndax bari na ci borom alal yi tuddoo yoon wi addiye joo xam ne la ca kaw la ñuy wane waaye la ca biir kumpa lay doon. bari na lu ñuy moomale sëriñ bi ak yoon wi te lu ne gàññi lay doon waaye la ca murit yay gis ba di ko yéem lu néew la ca. kon addiye joo ji ñuy muure bëti nit ñi mat naa bàyyi xel ndax ndono dafa foor ku ca am dara lu mu néew néew boo ko xàmmee war koo sàmm rawatina ndono loo xam ne dañu koy yóotu ngir bëgg caa jariñu waaye ndono li nag du lu buur moom bañ di ko nguuroo am naa fiq it waru koo jege fenn ku jubadi amu ci place. nit nag mën naa bokk ci mbir ngirub juddu waaye jikkoom mën na ko caa génne ndax ku jikkowoo lu ndono la di bañ yaa cay limaale sa bopp waaye ndono la tàqalikoo ngeen. moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp ku ñuy askanal ci man la mu baax le rekk laa bokk ak moom. kon ku bëgg a bokk ak moom dara wala mu doon dara ci yow del jëf lu baax loo ko mën a jegee ku ko ci deful nag nar ngaa jaamuloo xëram ñi ànd ak yow ci saw melo. kon képp ku ci njëlbeenoo woon ak jubadi tuubal bala ngaa wuy ci sa borom te xam ne ak njubadi àndulakum noflaay te fa man taaba min ba'di sulmihi wa aslaha fa inna allaha yatubu alayhi inna allaha xafurun rahim. bokki jullit yi fii may tëje samay kàddu mooy fàttali tuuti ñi ma bokkal yoonu murit di leen xamal ne li nu war mooy sàmm suñu ngor tey sellal diine ji te ku ciy kilifa nga wàññi parparloo bi te wuuf say rakk te yërëm leen te nga xam ne ndono li ñu leen fi bàyyil jeexagul kon bu ko jagleel sa njaboot bàyyi leen te nit lu mu bokk ak ñépp bu ko bëggee féetewoo moom dong mën na koo xañ kilifteef te li mat a xàmmee mooy donn kilifa ak doon kilifa ga nga wuutu du benn ndax ki kenn mënu la xàmmee ak kilifaam aw doxin la muy jëkk a itteewoo mooy ay rakkam bañ a jooy seen baay ndax du nangoo seetaan mukk njaboot tug baayam mbaa muy umpule seeni mbir waaye ki yam ca ndono la rek ku ko nanguwul a jaamu mu jàpp ne danga ko noonu te dafa fekk na yàlla rek moo yeeyoo ñu jaamu ko bu loolu jàllee ñu xam ne ndonol Sëriñ Tuubaa lii kenn du ko féetewoo yow dong tey deesu ko giiroo moo tax ndax da koy séddaleel boppam te képp ku jub te sell sa wàlla nga ca ñi nga xam ne ñooy tuddoo ne ay taalibe murit lañu nañu xam ne li leen Sëriñ Tuubaa sant mooy nañu jàng ba dañu réer te nangoo topp seen borom te def yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy seen royukaay tey tegtaloo ci alquran te mu wóor leen ne Sëriñ Tuubaa la mu daan jëf daan ko digle moom la bind bàyyi ko fi te dara mësu cee waroo ak alquran ak sunna kon bu amee ñu jóg ngir nax nit ñi ak di leen gëlëmal ci biir yoonu murit mat naa leeral moo tax képp kuy mukallaf te pësteef tax laa jóg moytul boroomi pexe ndax bari na kuy tuddoo yoonu murit te bokkul ak Sëriñ Tuubaa yoon wu ñu jaar te koo yaakaar ne moo lay wammat bu ngeen bokkee wàccu yoon da ngeen bokk réer kon ku bëgg a dem àndal ak kuy dox ku bañ a réer del jaxasoog ña xam tey xamle ku bañ yaraanga del teey foo toll del teey te boo amee loo jàpp ngay sant yàlla te boo ñàkkee ngay muñ ndax am na koo tane te gënoo koo doon jàmbaar kon ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu may ñu kàttan akuk wér gunu ko mën a jaamoo te mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te atte ñu ci yërmandeem maa ngi bàllu àq ñépp di leen baal àq in uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi